mo iblis da ngay bàkku ndax sànk nga ñi teg diiniwul xeñtuwuñ ak murid mo iblis da ngay bàkku ndax sànk nga ñi teg diiniwul xeñtuwuñ ak murid ba tey ji lu neex waay mu wax mbaa mu def bu noppeene fii ñëpp a doon ay murid ñëwal fii ma feelooti sëñ bay ma noon murid dëgg yombul moo luy ak murid ndaxam jot na nag jóg wax ak ñii di dox ci tas yoon wi tey woote woo ak murid la cheikhul xadim ak njabootam ga ak la seexam ya sampoon fi ak ñay murid ñu xëy gaw ko ak wax yu sew jëm ci kër sëriñ beeg njabootam gi ak ñay murid bu sëñ muntaxaane ñu aar dëkk bi ñu di nget waxam ñii ka yees tey murid doyut leen ñu tal naari Tuuba ne yeey dañuy roy Ndakaaroo ki waa Madrid ku def lii fa Tuuba ku ci àndayam ku def lii fa Tuuba ku cay àndayam bu ne gëm na day kàcc kii du murid ku def lii fa Tuuba ka ciy àndayam bu ne gëm na day kàcc kii du murid murid mënta def lëf te déggul digal sëriñ bee waxoon loolu am déet murid mënta def lëf te déggul digal sëriñ bee waxoon loolu am déet murid ñamay gis ca Facebook ba day jaay nañu sëriñ bi ci ay candidat di marid ñamay gis ca Facebook ba day jaay nañu sëriñ bi ci ay candidat di marid bu Tuuba waxee seen leader wax ñu def la seenub leader wax te naan ñooy murid fu mu fi daan jënde ab parti fii di jaay yoonu lislaam wi yoonu murid fu mu fi daan jënd ab parti fii di jaay yoonu lislaam wi yoonu murid su boo xun ma am réew mu muy man di doon bu dee tax ñu taal benn dëkkub murid su boo xun ma am réew mu muy man di doon bu dee tax ñu taal menn mbeddum murid acam candidat yépp dem ñoo waral ñu mooy xaadimul Mustafa ci murid acam parti bu man di doon tax ñu xëy di salfaañe liñ am te di yoonu murid acam parti bu man di doon tax ñu xëy di salfaañe liñ am di yoonu murid la Seex Bamba bindoon ci ak taalube akuk saadix ak ay meloom ay marid taxaw xotti loolee te naan kenn du wax ba noppi ñëwaat fii di ñot dig murid damay wax ca kaw jooru man saalixu ne ay fen la ak nax sa bopp duñ murid ne ay fen la ak nax sa bopp duñ murid ku bañ fii ñu wax loolu tuubal te doxinu murid dëgg kon ngay murid laa de waaye neneen lay doxe lu dul nii sëriñ Bamba xam léeg murid damay waat ci buur yàlla naa fekk nga ne was foog sifaatooy melo yi kuy murid wasful muridi tarkul irada bam jeex ak sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar tax ma ne damay waat ci buur yàlla naa fekk nga ne was foog sifaatooy melo yi kuy murid ku weddeeti wax ji azal weddi woo ku dul Seexuna Bamba déet man murid ne saalix waxul wax ju mooy lam waxoon moom Sëriñ Tuubaa ca dénkaane yam bindaloon kuy murid ne saal jarta xuuxal ne moom du ragal te it faalewut weet ci dëggug murid ku buur si ndimaamam bu seeree du tiit du rët waaju koy xiiru toppal farid du rët waaju koy xiiru moytul farid ku yorloo ko xañ yit te yel sedduna te Seex Anta may noobalub kuy murid ne maamam Sëriñ Moodu Seen moom ku luk borom daaru moo noon ko seexal murid Sëriñ Muntaxa mii di Xaadim Rasul tibat jox ko muy jox ku soobug murid ku koy xupp koy xëpp tey ji du tee mu fiy fàttalee gaaya doonoon murid ku koy xupp koy xëpp tey ji du tee mu fiy fàttalee gaaya doonoon murid ku koy jéema xappit ñëwal moo ngi ni setub ceddolaak saadixiin yay murid salaamun ala taabiin al huda mbugal ñeel na kuy jéema yàquk murid Sëriñ Muntaxa Mbàkke yow yàgg fi tewer loo fi wax moo di am yaay murid Sëriñ Muntaxa Mbàkke yow yàgg fi tewer loo fi wax moo di am yaay murid tewer loo fi wax moo di am yow murid ca mag ñooña maam lampa doonoon misaal ci mag ñii nga doon nattukaayu murid ku toppul la billahi daa wàcc yoon ku jaar yoon wa day yor sifaatul murid sifaatu sadiqil murid bi ixtisaar daa xasida ga ngoog wax ja ngoog séeréer buy woy wolof nag day yomba taq waaye daal lu ci waay dégg rek
te leeru la demal nafariwaat majmu ab Sëriñ Abdul Ahad Ba wasful muridi bam jeex boo ca gisut sa bopp nga xam ne nekkoo ci dëgg ci ay fen nga nekk. sifaatu saadixil muridi di ñeent arbaatu nadamtuha xaw partiyaar ngir ragal ngeen waru demal boo jàngut ñu jàngal la ko boo ca gisut sa bopp nga xam ne yaa ngi nax sa bopp réer nga toppoo Sëriñ Tuubaa toppoo waa këram ci gis sa bopp daal nga defarwaat ki ko doon wax nag yàlla rek tax muy wax ak Sëriñ Tuubaa farut ci parti bokkut ci lenn réew mi sax bu ko naree xañ Sëriñ Tuubaa mu bàyyi ko Tuubaa ko gënal Sëriñ Tuubaa ko gënal àddina ak àlaxira gënal waa këram gënal ko lépp